leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi wéy di ñu topp fii ci Banlieue Production niñ koy defee saa su ne tey jii nag dañoo jóg ngir fas yéene ànd ak yéen ci journée bi nga xamante ne bii Tim Coumba mu ndaw Tim Coumba mu ndaw nag ku leen wax muy ay xale yoo xamante ne bii ñoom de def te yàlla tax rek lañ leen xamee ñu ko daan def nag ci weeru koor waaye bi yoon nag dañoo toog ba mu yàgg ñoom ñu waxtaan ci seen biir xalaat ne kat dañoo war a def benn journée boo xam ne journée de don lañ koy tuddee don nag boo ko déggee ci tubaab mooy dimbalante waaye ñoom ñu taamu ndimbal kan lañ ci taamu mooy xale yu ndaw yooyu nga xamante ne bii ku ne Coumba mu ndaw ne Serigne Saliou Mbacké xale yu ndaw yooyu nga xam ne Serigne Saliou da leen a bëggoon fonk leen lool moom la tim bii di Tim Coumba mu ndaw nag fas yéenee tey ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni am bi jàmm daal leen di bégal jox leen ay don ay dàll ay yére ay lekk ak lépp loo xamante ne bii rek xale dina ko soxla rawatina jamonoy seddaay bi waaye ñu ànd ceeg koo xamante ne bii nag buñ ne Coumba mu ndaw ne Bébé Sy mooy kan Bébé Sy mi nga xam ne moom moo tojoon série boobu nekkoon wiiri wiiri doon actrice bu mag waaye Coumba mu ndaw daal ak Bébé Sy ñoom ñaar seen diggante alterné la ak talaata bis doxu fi moo tax tey Bébé Sy li muy xat dafa bàyyi journéem dimanche bi ñëw ànd ak xale yi ànd ak ñoom Malika Place gis nga leen noonu ci ruq yeeg ruq-ruqaat yi ñuy xool daara yi nga xam ne ñoom ñoo gën a sori ci biir Ndakaaru ñu fay dem di leen jox ay don waaye nag lii képp ko ko gis war nga koo rafetlu boo ko rafetloo ba pare tamit daal ciy royee ndax kat dañ ne roykat lu baax ndax kat man kaana lillaahi kaana allaahu lahu ku nekkal yàlla it yàlla nekkal la te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo waxoon ci xadis daan nañu iqra'ul qur'an fa innahu yaati yawma alxiyaamati safian li ashaabi jàng leen alquran ndax alquran dina ñëw bis penc kat di dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàng waaye ku dimbali ñi ko doon jàngit dimbali ña doon dimbali ñi ko doon jàng ndax dañoo wax ne kat sëriñ bi nga xam ne moom moo nekk ci daara ak i dongaam képp ku def benn acte boo xamante ni bii dimbali nga sëriñ boobu lu sunu borom di gis la te fay googu yàlla subhaanahu wa taala moom moo koy fayal boppam xale yi daal moo tax tey jii ci dimanche ji dañoo takku taxaw def lépp gis ngeen ay yére yoo xamante ne bii ay yére yu bees la dañ koy dajji ci carton waaw kay gis ngeen Major mi ngi noonu ànd ak seen présidente bu ñaawul bi sama ñoom Thomas Modou Gueye ak xale yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon fii nag bi ñu agsee ci kër Serigne Touba gi nekk Pikine waaw kay gis nga leen kër Serigne Touba ñi ngi noonu ki nga xam ne moom lañ fi fekk muy jëwriñ ji mi ngi leen di ñaanal mbuus yooyu ngeen gis ay don la yoo xamante ne bii dañ koo andi fii def ko ci journée boo xamante ne bii commencé nañ ko Malika Place jaar ci gox-goxaan yi nekk foofu yëpp ñëw kër Serigne Touba bi nga xamante ne bii moom moo nekk Pikine ñi ngi noonu foofu lañ toog di ñaan ñuy ñaan yàlla rek yàlla taas nu ci barkeb góor gi ndax ku nekk ci kër Serigne Touba ba daanaka say karaw yëpp weex na kon li ngay liggéey Serigne Touba yàlla dina ko nangu ba tey fii boo leen gisee nii dañoo génn ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moom moo nekk fii ci Pikine daal di fas yéenee jubali nag fële ca Patte d'Oie Builders boo rombee Nabil Souker ci hôpital bi rek boo jàddee am na benn internat bu nekk foofu internat boo xamante ne bii dafa mucc ayib internat boo xamante ne bii boo fa demee cat ga ak yiw ga rek moom moo lay njëkk a xiirtal ci alquranul karim ndax kat an nasaafatu min al iman set dafa bokk ci gëm yàlla kon fépp fu ñuy jànge téereb yàlla bi di alquranul karim foofu bu setee ña fa nekk wàcc nañ macha allah gis nga daara ji bunt bi rek moo njëkk a set kon ñu bàyyi leen ak acte yu rafet yi fa am ak sëriñ daara ba fa nekkit kàddu yi nga xamante ne bii yëkkati na ko jëmale ko ci Tim Coumba mu ndaw ñuy ñaan yàlla lii ñu def ren déwén mu dem ba nekk ay camion yàlla mën na ko te yàlla na ko def ci barke alquranul karim alhamdulilah ñu ngi koy rafetal bu baax ñu koy rafetlu liggéey bi yal na leen yàlla jàppale yal na leen yàlla taxaw lépp loo leen bëgg ci lu baax rek yal nañ ko yàlla defaral vraiment daal kontaan nañ bu baax a baax lii daal daf ñu bett ndax xamuñu woon ndax yéen a ñëw daanaka alhamdulilah sant yàlla daal kontaan nañ bu baax a baax di rafetal liggéey bi
ak initiative bi yàlla na leen yàlla fay daal jërëjëf macha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله kon day am contentement mbégte boo xamante ni xam nañ commencement bi mais bon xamuñ fu mu yem tey nag Tim Coumba mu Ndaw vu que social lay nekk tey dañu toogoon benn jour ma xalaat ma ni comme que seddaay bi mi ngi nii pourquoi pas ñu jënd ay pull def ay don yóbbul ko taalibe yi ndax dañ koy soxla ci seddaay bi nii. léegi après ma woo Coumba vu que moom social lay def te en plus dafa bëgg xale yi ma waxtaan ci ak moom mu kontaan ci mu ne ma loolu maa ngi sa ginnaaw loo soxla wax ma noo ko bëggee aussi ñu defee ko noonu. boobu ba léegi nag ñu ngi ci liggéey bi mu am nag ay bonne volonté yoo xamante ni ñii ñi ngi de près ñii ñi ngi de loin xamuma leen sax parce que dañu def rek te yàlla tax am na ñoo xamante ni ñooñu jox dàll ñii bal ñii ay pull ainsi de suite ñii envoyé xaalis voilà mënuñu lim ñëpp parce que xaw ma leen comme li ma wax rek dañu def te yàlla tax léegi nag ñi ngi remercier ñoom ñëpp di remercier aussi sëriñu daara yi parce que ubbil nañ ñu seen porte yi parce que léegi réew mi dafa doy waar mais ubbil nañ ñu porte yi yaatal ñu ànd ak équipe bi équipe Tim Coumba mu Ndaw ñoom tamit ñu disponible trop boo leen woowee ñu bàyyi seen liggéey ku ci mel ni kii dafa waroon dem liggéey mais dafa bàyyi activité am yëpp ñëw teewal ñu ñu ngi koy remercier bu baax a baax aussi moom moo liggéey di remercier nag bébé si parce que moom tey dafa chargé toute la journée mais dafa taal otoom ñëw ànd ak ñun ba pare soogay dem defi jaay activité am Coumba aussi moom amuñu fayam parce que lii bu taxawee c'est grâce à elle mi ngi ba Allemagne mais xel bi mi ngi fi depuis sànq ba tey mi ngi woote appel vidéo lu xew fii nu affaire yi demee donc amuñu fayam ñu ngi remercier ñëpp di kontaan ci ñëpp di wax ni tim bi nii lay demee à chaque fois mi ngi ñëwaat ak yeneen déjà koor gi mi ngi ñëw dinañ def ndogu bu rëy biir Saint-Louis incha allah ñu ngi invité ñëpp pour ñu ñëw fekkee bis bi parce que social la ñu wax chaque jour rek bu ñu toogee ñi ngi xalaat lan la ñu war a def pour satisfaire nit ñi moo tax idée taalibe yi ñëw ak seddaay bi ñu indi leen ay pull distribuer leen ko pour ñoom ñëpp ñu mën ci gis seen bopp waaw tey bi ñu xëyee dem nañ Malika Palace fa lañ njëkkee daara sëñ Guèye bi nekk foofu ñu yóbbul leen ay pull ak ay pantalon bi ñu fa jógee ñu demaat Cité Sonatel am na 2 daara yu nekk foofu ñu yóbbul leen ay pull ay pantalon ak ay dàll bi ñu fa jógee ñu ñëwaat Pikine kër Serigne Touba bi nekk foofu indil leen ay pull ay pantalon ak ay dàll aussi ñu ñëwaat fii Nabi Souker ci daara bii nii daara Mahmoud Khalil Ousari indil leen ay pull ay pantalon aussi léegi bu ñu paree war nañ demaat ci VDN bi nii taalibe yi nga xamante ne dañuy nekk foofu noonu ci yoon bi ñu distribuer waat leen ay pull bëgg nañ daal ñi nga xamante ni taalibe yi daal mënuñu satisfaire ñëpp gaa mais bëgg nañ ñenn ñi gis ci seen bopp bu ko defee seddaay bi mu xaw a kii na dafa metti fépp. bon salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp bon yaakaar naa ni Major wax na lépp parce que lii lu rafet rek lañ ci juglu parce que fii tey jii nii duñ malgré suñuy mbokk lañ daal mais dañoo jug rek di def te yàlla tax parce que moom jour ba ma woowee wax lii dama see am kontaan parce que am na xale yu bëri yoo xamante ne nekkuñu sax ak seen famille des fois nga jug gis benn xale boo xam day romb si mbedd sax du sol daal nga dugg si bitik jëndal ko daal mu sol ko loolu yàlla dalay ñaanal rek bon lenn rek laa am lu ma si yokk mooy ñu gën ñoo ñaanal rek parce que ñun ay ndaw lañ dañoo jug rek di def te yàlla tax waaw loolu rek laa am lu ma leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég